salaamaaleykum waa Cours de Couture en Wolof tey mu ñëwaat ci beneen vidéo wane naka la ñuy daggee pantalon classique bu jaar yoon naka lañ koy daggee boo ko bëggee xam topp ñu ci suñu vidéo ba mu jeex ñu ngi la ñaan aussi nga abonné. Bon bi may commencé sama pantalon sama mesure mu ngi ci bord bi maa ngi am ceinture 47 toujours dañ ko diviser par 2 bazin 53 tour de cuisse 65 bas 18 longueur pantalon mooy longueur fini 105. Bon damay def sama 3 traits nag côté boobu moo nekk baaw pantalon yi moo féete ci suuf. Bon 3 traits lay def waaw lépp nag dañ ko teg ci calcul ak xam-xam bu wóor duñ ko teg ci lambatu duñ ko teg tamit ci tatouné dañ koy teg ci lu leer incha allah. Bon damay def sama 3 traits yi bi ci digg bi moo nekk mon longueur pantalon bi ci suuf moo nekk li mu war a omb mi valeur ourlet bi ci kaw mooy buñ ko ombee omb bi fu mu war a tegu ci kaw. léegi damay génnee sama longueur pantalon muy 105 ma wàññi 3 cm ci kaw moo waral ma def 2 traits yooyu longueur bi dama ci wàññi 3 cm. léegi pour ma am sama longueur geuneu bi nag mën nga ko mesurer boo koy jël mais aussi mën nañ ko calculer naka lañ koy calculer da ngay jël sa longueur 105 nga diviser ko par 2 yokk ci 6 cm 105 divisé par 2 plus 6 mën nga ko calculer nga xaaj centimètre ci digg bi yokk ci 6 cm moo la jox sa longueur geuneu. parce que ñu ngi am bazin 53 mais bazin 53 bi moo nekk 106 bazin mooy anse ñu ngi am 106 mais dañ koy diviser toujours anse bi ak ceinture bi chaque jour dañ koy diviser pour def suñu calcul. léegi pour ñu am montant mooy fond bi fi mu war a yem dañuy jël bazin bi muy 53 divisé par 3 plus 6 dañu am 23,6 mooy nekk suñu montant bazin divisé par 3 plus 6. 53 divisé par 3 plus 6 moo ñu jox montant de 23,6. pour ñu am suñu yaatuwaayu patu kanam bi dañuy def bazin divisé par 2 plus 2 53 divisé par 2 plus 2 mu jox ñu 28,5 ñu jël 28,5 yi tracé ko waaw moom laa teg noonu ñu def waaw ñu tracé ko mu jógee ci ceinture bi ñëw ba ci montant bi. day nekk 28,5 anse bi la ñuy xaaj ci digg bi yokk ci 2 cm toujours suñu fourche devant 5 cm la ñuy def 5 cm mooy nekk fourche. léegi pour ñu am ligne de pli maanaam bu ñu ñëwee tuwee ba pare foofu noonu ñuy passé da ngay jël yaatuwaayu patu kanam bi ak 5 cm yi ngi ci yokk muy fourche bi nga xaaj ko ci digg bi lim la jox mooy nekk sa ligne de pli. da ngay jël largeur bazin devant plus fourche divisé par 2 dañuy jox 16,5 yooyu moo nekk ligne de pli mooy tuwe bi après fi ñu war a passé mi pli boobu ngay gis ci supersan yi des fois léegi dañ koy marqué ci suñu ceinture ak niveau montant bi genou bi ak bas bi ci suuf yëpp tracé ko mu nekk benn ligne. li gën nag boo ko daggee ba pare balaa nga koy ñëw nga teg ci fer ba pli bi génn après dina tax booy passé sa pantalon mu gën la ko yombalal. waaw lépp dañ koy teg ci calcul soo déggee montant mooy fond soit ñun fii fond la ñuy gën a wax montant. léegi ñu ngi am bas 18 comme que génnee suñu ligne bi dañuy teg côté bu nekk 9 cm dañuy marqué foofu 9 marqué fële 9 marqué ci suuf encore 9 marqué waat fii 9 buñ paree trace ko mu nekk benn ligne. voilà lii moo tax ñu def ci kaw ñu def 3 traits parce que ci suuf bu ñëwee ci kaw foofu warul ëpp warul manqué dafa war a ñëw tolloo net. léegi dañu am 18 ci suuf am 18 ci kaw encore. léegi dañuy teg suñu centimètre ci bas bi ba ci fourche bi mooy fond bi ñu marqué genou bi dugg foofu 2 centimètres la ñuy dugg foofu 2. léegi bu ñu duggee 2 centimètres ñu natt encore lu ñu am foofu la ñuy nattaat fële. ñu teg suñu équerre commencer former nag suñu pantalon foofu dañ koy tracer benn ligne. ñu teg suñu règle encore former suñu pantalon diggante genou bi ba ci bas bi. waaw affaire yi jafewul bon foofu dañuy dugg 2 centimètres yéeg 1 centimètre fii dañuy dugg 1 wàcc 1 dugg 1 wàcc 1. waaw calcul boo ko jàppee rek bon ci des day yomb pour nga am sa montant mooy fond
da ngay def bassin divisé par 3 plus 6 toujours. léegi lii pour ñu am tiers montant dañuy jël suñu montant xaaj ko ñett xaaj tracé xaaj bu ci suuf moom lañ marqué noonu mooy tiers montant bi ngay def divisé par 3 loolu di nga ko soxla après booy génnee bu derrière bi foofu il faut nga soxla ko moo tax il faut ñu defa benn ligne. léegi dañuy tracé 2 cm yu ñu duggoon wala 1 cm yu ñu duggoon dañuy tracé noonu mu ñëw ci tiers montant bi 2 cm yu ñu duggoon aussi 2 cm la ñu duggoon foofu wàcc 1 mooy côté poste bi dañ koy tracé pour former ko tuuti mu ñëw encore ci tiers montant bi. léegi ñu tracé diggante montant bi ak genou bi. bon cuisse bi moom dañ koy dugal ci biir suñu paree la ñuy vérifier suñu cuisse parce que dafa am ci mesure loo xam ne mën nga ko jël am loo xam ne mën nga ko calculer. léegi dañuy defar suñu fourche ba ci genou bi former suñu fourche devant encore. waaw soo amee règle yi nag mu gën règle boobu mu ngi tudd règle perroquet. ñu def 5 cm pour suñu poste wàcc encore 18 cm mais c'est variable. waaw am na calcul yoo xam ne moom mën na changer quoi. waaw toujours mesure am na yoo xam ne mën nga ko jël mën nga ko li mel ni tour de genou tour de cuisse même soo ko jëlul après mën nga ko am sa calcul. léegi suñu pantalon pare na. bon li ñu war a njëkk a jàpp ci pantalon bi ginnaaw boo amee sa mesure bu normal toujours boo jëlee sa mesure sa tour de hanche nga jël ko mu nekk exemple 100 da ngay def 100 da nga koy xaaj ci digg bi toujours comme 50 yi ngay jël booy calculer foofu dañuy former suñu ceinture rek. toujours comme puis ñu ngi am bi ma jëlee sama mesure maa ngi am tour de bassin 106 mais damay utiliser 53. léegi boo jëlee 53 divisé par 3 plus 6 mooy montant toujours mooy ceinture bi fi mu war a commencer fi nga war a monter sa ceinture ci kaw ba fu fond bi war a yam loolu mooy montant ginnaaw bu ñu tracé suñu pantalon dañoo bàyyi 3 cm yi nga xam ne mooy suñu ceinture. léegi foofu ñu tracé na 3 cm yi ñu bàyyi ba fu fond bi war a yam duñ ko teg ci à peu près. parce que des fois nga laaj tailleur ne ko foo pantalon lan la war a nekk mu ne la temps la war a nekk wala temps or que loolu à peu près la parce que nit ñi tamit yemuñu mais lii calcul la toujours nit ki nu mu mën a toll boo calculer fond bi mu lay jox boo ko ñëwee da ko solee da koy jot amul sax ay yaakaar dina ko jot wala du ko jot parce que des fois nit ñëw yi ba pare tiit est-ce que bu demee ci borom dina jot wala du jot ça veut dire kon kooku des na wóolu boppam ci li muy def. mais dañuy def suñu calcul toujours pour nga am sa montant fond bi fi mu war a yam kenn du ko teg ci xel bu rafet dañ koy calculer. des fois nag di nga ñëw pantalon wala nga yàgg ñëw pantalon ci méthode comme bi ñu ëpp di ko daggee Sénégal comme am na ñu koy dagg ci comme genre salopette bi ñuy def forme pantalon. bon loolu mën nga ñëw mu normal tey mën nga ñëw beneen yoon tamit mu am un peu de défaut. waaw mais lii moom lépp ci calcul lañ koy teg nit ki ñu mën a toll boo calculer day normal. bon maa ngi ziar ñëpp di ñaan ñëpp nañ abonné aussi. dinañ ko gën a leeralaat nag ci yeneen vidéo incha allah merci beaucoup pour tout.